ma sañoon daara yu jëkk ya la fa nekkoon dana ñëw fii muy Madinatul Munawwara muy Bagdad muy Basra muy Kufa ba ci Qaahira loolu mooy daara yu mag yi jëm si Xayrawaan daara yooyu yëpp nag nga xam ne mooy cosaanu lislaam ci daara la fa nekkoon ci xam-xam cosaanu lislaam dëgg-dëgg moo sañoon la fa nekk lépp dana ñëw fii. mu doon liggéey boo xamante ne bii nag keroog bi ko sëriñ bi tàmbalee kenn jiituwu ci Touba ca kanam. Le 5 décembre 2018 sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér teg xeer bu complexe culturel Cheikh Ahmadul Khadim. Touba ca kanam yëkkati téeméeri million jox ko sëriñ bi àddiya ngir mu tàmbale ko liggéey bi. dolli ci jaayante benn bâtiment R+3 tabax ko ba mu yegg mu yëkkati caabi yi jébbal ko sëriñ Mountakha. boole ci àddiyey téeméeri million. ñu ngi koy jébal wala yu si bopp lépp rek ngir jëmi sëriñ bi nga xam ne moom ngay liggéey rek ñu ànd ko yow te ñaan su boole ak di ko suñu waaw c'est am mbégte mu rëy la sëriñ bi am ci jëf ji nga xam ne Touba ca kanam jëf nañ ko ci liggéey bii nga xam ne sumb na ko ci wàllu xam-xam ngir liggéeyal ci sëriñ Touba. ginnaaw loolu Touba ca kanam lancé projet daara tànneef muy ay daara yoo xam ne daf koy samp ci mboolem quartier yi nekk ci dëkk bu sell bii du Touba ngir quartier bu ca nekk ndaw ya fa nekk mën faa jànge te dara du leen ci war. daara yooyu nag Touba ca kanam tàmbali na ko tabax na benn ci Guédé tabaxaat na beneen ca Xayra de fas yéene tabax yeneen daara yoo xam ne dana daj kàpp ba li sëñ bi bëgg du laal suuf. bi nga xamee ne Touba ci kanam am nañu xalaatu def daara joo xam ne dañ koy tuddee daara tànneef joo xam ne dafay wuute lool ak daara yi nga xam ne moom la ñu xamoon dëppale ko ak jamono. ñu ne dañ koy def daara joo xam ne si dañ koy yemale dañ koy def téeméeri nit yoo xam ne si yéen si lay toll. téeméer yi dañuy tànn juróom fukk yoo xam ne ay jigéen lañu doon tànn juróom fukk yoo xam ne ay góor lañu doon wut lu tolloog ñeenti jàngalekat ñaar yu jigéen ak ñaar yu góor kenn ku nekk yor 25 personnes muy 100 moom lañ koy doxale ci biir njàng bi. ba defee loolu dana tax jàngalekat bi dana leen a mën a saytu ci anam yëpp saytu leen ngir ñu mën a jàng njàng moo xam ne njàng mu tegu ci aw yoon lay doon njàng moo xam ne si yéen mu rafet lay doon bu baax lay doon moo tax ñu limité ko ci jàngalekat bu ne yor 25 personnes ngir mën koo saytu. loole bu ñu ko tàmbalee def ba léegi tam ñu ngi ci gis ay résultats yu am solo bu boobaa xale bi ci boppam du sonn lool waaye jàngalekat bi moom it du sonn su boobaa am ci ay résultats yoo xam ne si day yomb lool ndax moo tax ñu tëral leen ko tëralee moom la njàng mi tam ñu di ko toppatoo muy ànd nag tajwid waaye ànd nag njàngeen woo xam ne si dafay ànd ak maxaarijul uruuf ak xeetu bi am na ci xale yoo xam ne si yéen daanaka seenam njàng xaw naa sori tuuti ba am nañ yaakaar ne buñ doxee diir bu gàtt rek bootul dana am yoo xam ne si yéen daañ mën a wàcc sa niñ ko programme mooy booy wàcce rek daanaka da ngay xaw a da ngay daal di mokkal. niñ fii nekkee mooy xale itam dañuy dugg 8 heures dañuy dugg bu 1 heure ñu wàcc bu 3 heures ñu gont ba 18 heures si la ñuy wàccaat. bu ko defee lu mel ni alxames ak ajjuma rek li daara yi baaxoo moom lañ dul jàng. xale bi buy dugg Touba ci kanam ñooy defar bulus yi ñooy jënd téere yi ñooy jënd kaye yi ñooy jënd big yi nga xam ne moom la ñuy jàngee bi bu dee jàngalekat yi tim Touba ci kanam ñoo leen di fay nekki noonu tim seen ab dundit ñoo ko yore
ba noppi nag di leen jàppalewaat ci yeneen anam yoo xam ne si yéen ci xew-xew yi ñu ngi leen ci jàppale lu mel ne ay Korite ak Tabaski ak ay màggal ak xeet yu mel noonu ñu ngi leen jàppale waale ci loolu ngir ñu mën a am kattanu mën a taxaw ci liggéey bi taxawaay bu baax. kon su fekkee ne Touba Ca Kanam ñëw na fi ci koñ bi mel nii nga xam ne dañoo li ci ëpp ci ñoom dañoo néew doole ba daara yi fi nekkoon sax daanaka lañ doon fayee ko si néew mënu see jot mu ñëw defal leen daara joo xam ne si yéen kenn du fay def ko ci anam goo xam ne sa ku fi ñëw xam ne noonu islam yi nga xam ne dañuy yàq l'islam di ko ayibal kii yenn anam yi nga xam ne ci dañ koy fekk ci daara yi boo ñëwee doo ci gis man dara dañ fi gis anam goo xam ne sax moo dàq ci moo gën seen anam gi nga xam ne ñoom la ñuy jàngale ba su boobaa kon dafay nekk lu am solo ci koñ bi am na solo lool ci koñ bi ndax xale yi amoon nañ wala waajur yi amoon nañ jafe-jafe ci seen doom jàng sa du fay nga xam ne li ci ëppoon ci ñoom ci mbedd yi rek lañ nekkoon di taxawaalu wala fañ doon jàngee ñu ngi leen doon dàq ngir 2 téeméer yu ñu waroon fay wala 4 téeméer xëy du mel kon su Touba Ca Kanam ñëwee defal leen lu mel ni lu am njariñ la ci koñ bi loo xam ne si yéen koñ bi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. daara tànneef nag ab conception la boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy fexe ba doomi jullit yi dëkk fii ci dëkk bi doomi waa Touba yi di jàng te duñ ci am benn coono ndax niñ ko xalaatee mooy day nekk daara boo xam ne proximité lay doon ci quartier bi lay ne doomi quartier bi ñoo ciy jàng si te duñ ci fay dara ndax gis nañ ne jàng léegi dafa tàmbale di nekk lu cher ndax bu fekkee képp ku am sa doom bëgg mu jàngal la da ngay fay boo fayalee 2 ñett ñeent rek day mujj diis lool Touba te jàng wax dëgg yàlla di àq ci ñëpp moo tax Touba Ca Kanam amoon xalaatu taxawal li ñuy tuddee daara tànneef muy lu am solo nag loo xam ne jeexit bi ci kanam tuuti dana feeñ ci dëkk bi bu baax a liñ ci jotagun a def nag mooy 2 lañ ci taxawagul yoo xam ne ñi ngi daw ñi ngi liggéey fi muy kii ñu nekk nii ci Gédé ci kër Sëriñ Fallu Ñang waaye ren ubbiwaat nañ ci beneen fële ca Guyu Sew boo xam ne moom itam tàmbaleen na waaye naalaat nañ yeneen 2 yoo xam ne benn ba ma nga ngindi benn ba ma nga ndaam ci kër Serigne Saliou Mbacké mu Cheikh Mamadou Touba Ca Kanam nag mi ngi am yéene daara yi tasaaroo ci dëkk bi bu ñu sañoon quartier bu ne da ciy am benn ndax jàng bi ñu ko waxee léegi day àq joo xamante ne nii mënta ñàkk dañ ko amal gone yi waaye day loo xam ne nii tam ku bëgg saw askan jëm kanam ku bëgg sam réew jëm kanam loo ci def rek da nga ko war a xeeb ndax bu amul rek safaan ba mooy am te safaan ba wala taala mooy ñàkk a jàng dañuy wax ne moo gën a lim lay coûté yow askan bi moo gën a seer li ngay def ci njàng moo tax Touba Ca Kanam am na yéene ñu gën a yaatu daara yi gën a yaatu quartier ñëpp mu àgg bu ñu sañoon at mu jot danañ ubbi lu mu néew juróomi daara tànn loolu la ñu bëgg ba tax na ñi ngi woo ñëpp ci Touba Ca Kanam ñu jàpp ci liggéey bi mu gën ko mën a def loolu nag ci njëlbeen la rek ndax daara yi yemul ci njàngum alxuraan dong dana génne war naa mën a wéyal am njàngam Touba Ca Kanam am na yitte yi bu ko yàlla man loo ci wet gi tamit bu ci mënee def bu mën a intégré ay école nga xam ne xale yi bu ñu génnee ci daara yi rek mooy problème bi gën a bu ko defee bu ñu génn ñoom day fekk daanaka li ëpp ñoom noppi na foo xam mën nañ faa jàng njàngum académie mën nañ faa jàng li ñuy wax formation professionnelle bu ko defee xale bi buy toll ci di màgg soxla bopp war a nekk responsable day fekk waajal nañ ko ba day daal di insertion ci biir société amal njariñ boppam amal ko ay waajal amal ko loolu nag ñu ngi koy ñaan fu waay nekk ci biir dëkk bi kon mel na ni ñoo bokk dëkk ñoo dëkk Touba mel ni penc la am nañ Touba Ca Kanam ñu ngi lay xàllal loxo am na yéen liggéey ak ñëpp ngir daara yu mel nii bëgg mu baax képp la li sëñ Moussa Diagne di wax rek nga baax ak nga gën a baax képp moo ñu boole fi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di yeesalaat woote bi ci Touba ndax Touba kat ñun li sëñ Touba ñaan faaw mu am waaye ñun ñu ko yaakaar ñoo ko war a taxawalal ndax ay malaaka duñ ko def ay jinne duñ ko def doomu aadama ma leen dénk nag mooy nañ sécuriser ndox mi ndax biñ ñàkkee ndox metti na ci ñoom yuuxu nañ ba ñëpp dégg ko liggéey bii nag bari na ci ñàkk ndox Touba Ca Kanam ci nekk am ndox sàmm daf ko fas yéene wéyale ko mu daj kàpp dëkk bu sell bii di Touba ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee liggéey bi bu mu laal suuf mukk nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi qalbaka la sadatin